asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum bayra tubaab laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. wàllum bayra tubaab nag am na lu ci mag ñi daan jëfandikoo. bari na yoo xam ne tey jii képp koo xam ne jëfandikoo na ko nii ñu ko waxee. tubaab bi dañ ko bëgg dañ ko sopp te it dañ ko teg foo xam ne moom mujj bi dana dem ba jaaxal. bu fekkee tey jii suñu borom dogal na mu jëfandikoo aay yii may wax. ak sunguf yi may wax. képp koo xam ne jëfandikoo nga ko. si mbirum tubaab. wala tubaab nga bëgg leen a noot. wala nga bëgg ñu jox la seen xol. mbaa ñu bëgg la mbëggeel gu tar. nga jëfandikoo yii ma lay wax da nga ci am lu kawe sa jot lool. incha allah. benn bi ci njëkk nag mag ñi daañ ko jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mooy nga fexe nga bind inaa atay naakal kawsar nga bind ko 70 ut suuruur bu xonk bi waxuma suuruur bu weex bi suuruur bu xonk bi dégg nga wut ko nga boolee koog moom di ko sangu insha allahu taala boo duggee ci tubaab bi daañ la bëgg mbëggeel goo xam ne dana dem ba jaaxal la lool boo ragalee nag dëkki tubaab bi ñoom ñu indi raciste ci yow wala ñu lay xoolee nit ku ñuul lekk nga boobaa da ngay bind saar bi ñuy wax kii sóoratu Sumar dégg nga moom ngay bind boo ko bindee ba mu àgg nga daal di wut dunq pitax ak suuruur nga boole ko moom di ko sangoo incha allahu taala tubaab bi ak dëkk ba nga tukki kenn du la fa bañ incha allah dañ lay bëgg rek bu fekkee tey jii suñu borom mën loo na ko nit day fexe balaa moo demati Europe wala mu kuy dem ak a ñëw balaa moo demati lay jël suuruur bu xonk bi mu sangu ci juróom-ñaari fan suuru boobu ku koy sangoo day nekk dëkk bi nga xam ne tubaab bi dañ faa nekk insha allahu taala tubaab nit ku xonk mënu laa bañ incha allah loolu mënu nekk dégg nga kon na ko ñëpp jël di ko jëfandikoo ña nga xam ne mooy moodu yi am na nag bayre yoo xam ne dañ ko fiy defaat lu mel ni amatul xays dëgg la ki nga xam ne dafay nekk ci tubaab bi ba noppi tubaab bi joxuñ ko bopp wala buy wax duñ ko dégg wala tubaab bi duñ ko bàyyi xel wala tubaab bi dañu xëy suba ba ngoon jot duñ ko fàttaleeku sax moom jaar na ci société muy bañ loolee na ut amatul xays neex bëgg bañ bëgg incha allah waaw moom mooy marquant ci biir xelu tubaab bi moom nag aw ma ci waxaale amul wàññil ma yokkal ma 325 li ma koy jot wàññeeku buñ ko jëmalewut ci yokk duñ ko wàññ waaw kon loolu na ci nit ñi xamee noonu dégg nga muy omarul xays bi moom moo gaaw ci tubaab tubaab jox la bopp waaw kon na ko ñëpp nag xamee noonu beneen bi ci topp nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te ku ko mani tey mën nga koo jëfandikoo wa alxayatu alayka man habatan min ñi wala xadd hammat bihi wa hamma biha ñaari saar yooyu dañ koy jël ñu bind ko benn bu nekk 3 ñaari aay yooyu dañ koy bind benn bu nekk 313 suñ ko bindee benn bu nekk 313 ñu ut làmmiñu bëy boole ko moom lakk ko ba mu doon dóom ñu boolee lépp def ko ci ndox di ko sangu këyit bi ak làmmiñ bi da nga koy boolee saafara soos kenn du ko xool dañ koy lakk bëy bu xonk nag moo ci gënoon bu ko mënut a am bëy bu mu am baax mu lakk ko ba mu doon guddoom mu koy sangu incha allah dana am bayre ci tubaab bi te fu mu dugg dana marqué tubaab bi fu mu dugg neex tubaab bi dégg mag ñi moom daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari si bayre tubaab bu fekkee moom it mën na ko mu fexe mu ut galangu kii galangu xarañ bant xarañ mu ut ci ab galang mu sox ko ci béjjënu bëy mu fanaanal ko si sën juróom-ñaari fan ni sapata ay yaami mu fanaanal galangu kii bi galangu xarañ mu ut ko def ko si béjjënu bëy fanaanal ko juróom-ñaari fan si sën muy sapata ay yaami su ko defee mu dem mu sulli ko bu ko sullee da koy lakk ba mu doon dóom mu def ko sunguf bu ko defee sunguf heure bu xëyee day comp si sunguf lu yam def ko famille sangoo mu def ci parfum bu neex lu mel ni parfum dunya baax na misk baax na dégg nga parfum sutura baax na misk sutura nag laa wax mooy bi di niin ba mel ni mu jël loolu di ko sangoo fu mu dugg tubaab bi danañ ko jox bopp te kooku day maye bayre ci tubaab bi ba yow mujj gi da nga naan bayre lu mu dégg nga
mag ñi am na it jat buñ daan def waaye jat dafa neexut a jàngale parce que jat moom bal la ku ko xam dëgg doo ko foye lii di jat xaatim kenn du ko foye ku ko xam ndax jat baat boo ci juum rek mën na répulner sa kaw waaw léeg-léeg nga gis ku def jat ne dafa bëgg a noot doomi aadama yi far yàlla moom moo nootu ci doomi aadama dégg nga waaw ndaxte mag ñi yu bëree bëri tey boo ko gisee da nga daan gis mag ñi tey bu ñu bëggee jàpp tubaab rek naan baabu yaxara baabu jatara baabu lii fi baabu la fa baabu la fa bu ñu defee jat ga ba mu àgg rek daal tuf lii rek màtt tuf lañu rek takk fas tubaab ba du wax waaw mag ñi daan ñu ko jëfandikoo lu bëree bëri waaye léegi jat yooyu du neex a jàngale waaw du neex a jàng te man bëgguma di jàngale jat parce que dafa danse arme la ma ngi mel ni tey ngay jàngale tiire koo xam ne xamoo jikko waaw xam nga loolu dafa danse rek tey mën na dem rey nit waaw moo tax jat dafa du neex a jàngale nit daal man am naa ci yoon boo xam ni mës naa ko liggéeyal benn waay ci benn ndawal si comme dem nañ ba am doom sax moo tax ma nangu ko ak photo yi ma yónnee ci photo xale bi moo tax ma nangu koo yónnee parce que boo ko defee tubaab boobu lu jigéen sukk jub lu am bakkan tey noyyi mënatu ci dara waaw kullu yow min yow rek lay xalaat waaw loo wax waaw la loo tere déedéet moom du wax du teew ak yow kooku nag boo ko defaree ba pare da ngay ñetti wëñ nga def ko juróom-ñaari pas-pas ñetti wëñ bu xonk bu weex bu ñuul bu ko defee boo defee wér gi ba noppi rek da ngay jàng jat gi la nga tufli fas defaat wér gi ba noppi rek xam nga li tax loolu danger boo ko defee ba pare da nga naan wa abaa jinne joobaa jinne yaa danki fale moo waral ñoom moom tey fipp fu mu nekk tubaab bi da nga koy téye te dootul wax waaw tey tubaab mën nga ne gëmul nanga mais jinne moom fu mu duggee ci tubaab day am li mu bëgg dégg moo tax boobu bu xasee ba jàpp rek jàpp na waaw dootul dañ waaw kooku nit ki mënumaa wax a wax ba jox ma mooy 400 000 ma liggéey ko loolu jarul sax rew ndax du ma ko liggéeyal ku ne ndax tey dafa am nit ñoo xam ne da ngeen di waxtaan ci dara ba nag sëñ bi nangam nga def xéewal yërëm ko ndax nopp tubaab 215 mu yónnee la fukki junni dem na ba am preuve de ndax ñaan ku ko cof mu cof waaw ñi nga xam ne tey dañ lay jox avance bu néew résultat yu néew rek ba ni muy mbir ma di matee ndax ñaan moom ku ko cof mu cof la man moom neexalu ma ci kenn ku ko cof mu cof li ma góor gi waxoon nee na ku ne ko sa ñaan gi gisaguma ko mu ne lag ma fay laa gis waaw xam nga nit ki tey bu warul nekk di leen ñaanal di leen liggéeyal tey nga war koo jox dara loo xam ni doy na nga yëkkati di ko cof loolu baaxul waaw dégg nga baaxul loolu baaxul ci sëriñ ba baaxul ca ka ñuy ñaanal baaxul ca ñaan ya ndax ñaan moom ku ko cof mu cof la waaw ku ko cof mu cof la bokkul ak nag ki nga xam ne amut ba noppi di dugal ndaal kooku moom si àqulaay taala xam na ni amut bokkul ak ki nga xam ne nag dafa am ba noppi naan bu ma génnee mu jeex déedéet da ngay ñaan soo bëggee ñu gaaw liggéey ba gaaw da ngay génnee nga def ndaxte tey am na liggéey yoo xam ne boo koy def lu mën a xew da ngay ut sébéritu bëy bu bees taax am yoo xam ne boo koy def ci tubaab da ngay ut géree si bëy comme bi may liggéey 215 si géree si bëy laa ko liggéey léeg-léeg xale yi nga soxla ci ñoom géree si bëy benn quantité bi faaw nga neexal leen la ko jar lu ko mooy rek duñ la ci indil la nga bëgg dégg kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax kon wàllum nopp tubaab bëri na li ci mag ñi daan jaar ak yoon yoo xam buñ ko defaan day jàpp bal fetal waaw du mooy dégg kon yàlla na yàlla gis nga rakkun xàkkim ni ko gars yi di daggee di noonu te ñu bëri ñu ngi ci jéem a nopp tubaab moo waral nga gis ku nopp tubaab mu ne la amoon naa ñaan de ndax njëlbeen bi déggaloon na ma lool man ak moom nekk nañ ci sama waay man ak moom nekkoon nañ ci jàmm waaye jàmm ko doon moom mooy rakkun xàkkim bi nañ ko dagg parce que am na tey nooy xëccee rawaanu rakkun xàkkim yow noo boo ko dem moom yow sa bopp nga ko nooba waaw am na nooy xëccee rawaan ndax boo waree def far bi tey jii moom yow nga jël la nga xam ne moom moo war a jubli ci yow nga dëpp ko ci boppam yow ci boppam yaay wëlbateeku topp tubaab bi dégg nga sa mbëggeel la nga koy wat te loolee si la lay tiir yooyu ay sew-sew yu sew la nit mën na liggéey asaar ay at li ma waxoon rek waaj ma ne ko bu fekkee mu ne ma turu yàlla bu ñooy topp naan yaa ma ne ko déedéet mu naan yaa allah mel ni allah dafa sax bu leen boolee yaa ma ne ko déedéet bu fekkee yaa bi yàlla ci yow loolu code la waaw loolu code yooyu du yomb a xam waaw waaye bu fekkee yaa bi nit ki naan yaa allah yaa boobu yàlla ci moom waaw
du lépp lañ mën a wax lépp lañ mën a wax dëgg la. waaw waaye li may dénk gars yi rek bu fekkee yaa la ci yow rek waaw ñi nga xam ne xam nañ danañ xam lan mooy yaa waaw kon kii wax yaa allah wala yaa samadu wala yaa xaqu wala yaa razaaxu wala yaa fattaaxu wala yaa aniir tur yooyu nit ki di wax bu fekkee yaa bi yaa la ci moom rek bàyyi koog yaaw waaw man ñi seen dara du hasard ku mu neex na nga wér ni daal sa xel waaw waaye nag li ñu xam ci yaa moom nañ ko bàyyi ci yaa waaw yàlla leer na nañ amin kon yooyu dégg naa ko ñoom Saliou incha allah yow di lay xam ni lan mooy yaa macha allah yàlla barke amin ci waag salaatu faatiha jërëjëf mucc ak mos amin jërëjëf sëñ waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum bayra tubaab di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon